salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Boulaye Dia l'international sénégalais tey jii dafa dal di ubbiwaat caaxi ñaari yoon ci match boo xamante ni tey jii Villarreal ñu ngi ko doon am seen diggante ak Alaves. Villarreal bu Boulaye Dia ak Alaves bu Mamadou Loum Ndiaye ak Mamadou Sylla tey jii ñu doon football ñii di Villarreal nag ñu doon mujjee dóor juróomi bal ci ñaar. Boulaye Dia ca jogante googu ñaari bal la dugal ak benn passe décisif maanaam dafa dal di joxe benn bal ñu dal di koy dugal kon mën nañu wax ne daanaka ab triple la maye tey jii gannaaw bi nga xamee ne toogoon ab diir boo xam ne dugalul moom kii di Boulaye Dia l'international sénégalais. lii nag nekk lu dal xel gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi dëkkmal kaan bii nga xamante ni mën nañu wax ne suñu attaquant yi ñuy faral di oo ci équipe bi piñ ci gënoon ràññee ci jamono yi weesu yëpp mooy kii di Habib Diallo mooy koo xamante ni doon na dugal bu baax a baax ci jogante yi weesu waaye Boulaye Dia mu ngi xeex li nga xamante ni mooy place am ndax li nga xamante ne wane na ko tey jii mu ngi wane ne jamono yi moom daal dinay am place ci li nga xamante ne mooy équipe bi kon tey ji ñaari bal la dugal comme ni ma leen ko waxee loolu sax nekk li nga xamante ne mooy dégg nga maam 4e biom de la saison waaw Boulaye Dia am na 4 bi ci saison bi waaye mu nekk 3e bi ci li nga xamante ni mooy championnat muy La Liga. voilà moom Boulaye Dia am na 4 bi ak 4 passes décisives bi saison bi tàmbali ak léegi ci toute compétition confondue ndax daal dinay dugal benn bal ci li nga xamante ni mooy coupe la woon ci li nga xamante ni mooy coupe du roi voilà dal di dugal tam li nga xamante ne mooy ñetti bal ci li nga xamante ne mooy championnat waaye mu am lu toll ci 4 passes décisives moom kii di Boulaye Dia l'international sénégalais. keneen ko def match bu rëy ni ki démb mooy kii di Iliman Ndiaye nekk jeune milieu de terrain sénégalais di footballeur fële nga xamante ne mooy Sheffield United ci Angleterre ci championship bu Angleterre. moom Iliman Ndiaye démb bii bu rëy la dugal bal boo xam ne mu ngi ko jëlee dégg nga maam ci suufu li nga xamante ni mooy terrain bi wala boog ci digg terrain ba la ko jëlee dal di pousse dégg nga maam contrôlé ba ci camp ya dal di dóor gauche mu dal di dugg Iliman Ndiaye bii bu rëy la dal di dugal ni ki démb mënuñu dugal li nga xamante ni mooy vidéo boobu ndax dañuy daw li nga xamante ne problème réclamation droit d'auteur waaye daal bii bu rëy la boo xamante ni Iliman Ndiaye marqué na ko ni ki démb loolu may ko sax jamono mu am lu toll ci 5 bi saison bi tàmbali ak léegi xam nga moom yéen a ngi fàttaliku ne fan yi ci ginnaaw doon na ñu leen xamal ne dégg nga seen coach bu bees bi nekkul woon di ko dugal ci match yi nga xamante ne Sheffield United ñu ngi koy football daf ko dal di woon dégg nga maam ber ab diir boo xam ne dugalut ko sax ci li nga xamante ne mooy squad bi démb nag amal na retouram dafa nekkoon titulaire la woon ci match démb di jouer comme numéro 10 waaye mu dal di dugal benn bal boo xam ne xew na ci jogante googu ñoom noonu ñoo dóor dégg nga maam Fulham benn bal ci dara ñoom waa Sheffield United Iliman Ndiaye jamono yi am lu toll ci juróomi bal bi saison bi tàmbali ak léegi ak benn passe décisif waaye itam mu am lu toll ci dégg nga maam 3 bi ci li nga xamante ni mooy championship bu Angleterre. comme ki nga xamante ni mooy Edouard Mendy ni ki démb rek Ismaïla Sarr moom itam moom la ñu tànn mooy joueur bi gën a ràññeeku ci saison bii nga xamante ni génn nañu ko lii nag ñu ko amal mooy fans yu Watford gannaaw bi nga xamee ne def nañu li nga xamante ni mooy seen vote ba mu génn ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moo jiitu dégg nga maam moom moo nekk meilleur footballeur dégg nga ci année bi maanaam joueur bi gën a ràññeeku ci atum 2021 bi mooy Ismaïla Sarr ci club boobu nga xamante ne mooy Watford. Real Madrid ñoom nag jamono yi man dañuy wax ni daanaka dégg nga maam dañu am jafe-jafe rëy sax ci match bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ñoom waa Real Madrid fan yi ñu war a jouer ni ki suba seen diggante ak Athletic Club Bilbao ñu am nag jamono yi mën nañu wax ne li ëpp ci équipe bi nga xamante ne moo fa nekkoon muy te ñi doon joueur yi doon titulaire xaaj bi yëpp dañoo corona wala sax lu ëpp xaaj bi ndax juróom benn joueur yoo xamante ne dañu doon titulaire ci seen équipe bi ñëpp dañoo corona duñ mën a bokk ci match bi wala bokk ñi dañoo corona ñi am ay blessure bokk na ci Modric bi nga xamante ni moom sax bokkul woon ci match bi weesu waaye David Alaba ak Isco ñoo ci dolleeku tey jii ñoom ñaar ñëpp testé nañu leen ñu positif duñu bokk ci match bi kon jamono yi mën nañu wax ne Modric David Alaba Marcelo Rodrigo Asensio Lunin Gareth Bale Isco ñëpp dañoo dal di am coronavirus duñ bokk ci match bi nga xamante ne Real ñu ngi ko joué waaye Carvajal dafa am blessure du mën a bokk ci match bi ki nga xamante ne mooy Dani Ceballos moom ñu ngi jàpp ne amaan na dégg nga du amal retouram léegi ndax kat wéragul trop Casemiro moom dafa dal di am li nga xamante ne mooy suspension du mën a bokk ci match bi kon bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy équipe bi nga xamante ni moom la Ancelotti doon liggéey ba saison bi tàmbali ak léegi juróom benn joueur yoo xam ne dañuy doon titulaire ñëpp duñu mën a bokk ci match bi ndax ñeent ñi dañoo am corona ñaar ñi dañoo am kenn ki dafa blessé kenn ki am li nga xamante ne mooy suspension ci jongante googule. Chelsea Football Club ba tey jii ci di wër ki nga xamante ni moo war a remplacer Antonio Rudiger bi nga xam ne moom dafa nekk ci wàccaay génn club boobu tey jii kii di xibaar yi fi ñu génn mooy ki nga xamante ne mooy Presnel Kimpembe bi nga xamante ni moom défenseur bu Paris Saint-Germain la moom la Chelsea Football Club jamono yi di dox ay mbiram ngir war ko mën a signé daal di ko yóbbu foofule mu war a jël remplacer ki nga xamante ni mooy kii di Rudiger bi nekk ci yoonu génn club boobu.
ki nga xamante ni nag mooy kii di Kingsley Coman bi nga xamante ni fan yële doon nañu leen xamal ne am na club yu koy topp Bayern Munich dañu ubbi waatoon bunt yi ngir war a négocier li nga xamante ni mooy jëm ci wàllu yokkum contrat bu waaye nag dégg nga maam buñ sukkandikoo ci di xibaar yi mbiru déggoo amu ci ndax Bayern kat offre bi mu teg mooy 15 millions d'euros la mën a fay par année at bu jot dana fay ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman lu toll ci fukki millions ak juróom waaye ki nga xamante ne mooy Coman li muy laaj mooy 20 millions d'euros bu fekkente ne loolu mënuñu ko fay doo daal di prolonger contrat loolu war na ba jamono kayiti xibaar fësal nañu ne amaan na Bayern Munich dinañu ko jaay mën na nekk sax ci janvier bile mën na nekk tam bu saison bi jeexee kayiti xibaar yi ñu ngi fësal ne ñetti joueurs français ñu ngi nii ñoo xamante ni ñoom ñett ñëpp mën nañoo génn Bayern ci li nga xamante ne mooy janvier bi la bokk na ci ki nga xamante ni mooy Kingsley Coman bii ñu leen wax nga xamante ne prolongation dégg nga maam dara sotteeku ci bokk na ci ki nga xamante ne mooy Tolisso bi nga xamante ni moom itam 6 mois moo des ci contrat am ak Bayern ba fii ñuy waxee prolongation amul waaye ki nga xamante ne mooy Benjamin Pavard bi nga xamante ni moom itam ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi li nga xamante ni mooy position bi ñu koy footballoo ci jamono yi neexu ko loolu itam mën na ko pousser ba mu génn club boobu moo tax ñu jàpp ne ñetti joueurs yi yépp mën nañu génn club boobu de Bayern Munich xam nga Pavard bu ñeen di xool match yi nga xamante ne Bayern mujj nañu ko jouer moom day jouer daanaka comme dégg nga maam défenseur central Bayern day teg dégg nga maam ñetti défenseur lay teg bu ngeen di xool ci match yi nga xamante ne weesu na Pavard mooy nekk ci geneen wàll ga dégg nga loolu war na ba jamono kii di xibaar yi fesal nañu ne loolu rek mën na ko pousser ba mu génn club boobu de Bayern Munich. André Onana bi nga xamante ni moom ñu ngi ko doon tudd ay jamono ne amaan na mu dem Barcelone jamono yi loolu mënatul nekk bu sukkandikoo ci kayit di xibaar ndax déggoo bu wér moo am diggante André Onana ak Inter de Milan ci janvier bii maanaam fileeg semaine wala ñaari semaine ci kanam dina dal di signé li nga xamante ne mooy contrat ak club bi nga xamante ne mooy Inter de Milan loolu nag su boobaa lu officiel lay doon dana dal di signé contrat bi bu saison bi jeexee nag mu dal di takk ay bagaasam dal di ñëw waaye fileeg ñaari semaine dina signé contrat ak Inter de Milan muy kii di André Onana. ki nga xamante ne mooy Jonathan Ikone bi nga xamante ne mu ngi footballé foofu la ci Lille moom kii di xibaar yi fesal nañu ne jamono yi dina signé contrat wu juróomi at ak ñi di waa Fiorentina kon foofu leer na ki nga xamante ne mooy Jonathan Ikone day signé foofu la ca dégg nga maam Fiorentina ci li nga xamante ne mooy janvier bi la maanaam fii ki fan ci kanam dina dal di signé 15 millions d'euros nag moom la ñii di waa Fiorentina di war a fay ñii di waa Lille bés bu ñu ko jaayaatee nag beneen club Lille moom dina am 10% ci li nga xamante ne mooy njëg googule. Victor Osimhen moom pare na ngir jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi gannaaw bi mu amee woon blessure ba ci li nga xamante ne mooy xar kanam gi te sax wéeragul bu baax de waaye nee na moom pare na day dem ci CAN bi loolu la wax nee na lenn rek moo ko mën a teree football ci li nga xamante ne mooy CAN bi mooy ñu bañ ko sélectionné waaye bu dee Nigéria woon nañu ko moom Osimhen day dem football ci li nga xamante ne mooy CAN boobule.